bu fekkee Amadou Ba Guinéen la Mahamadul Madani ñun ñëpp ay Guinéen la. yéen moom kenn xamul woon ne ay Guinéen mais Amadou Ba moom nation dañ ko naturaliser ñun xam nañ ko ay papier Sénégal la yor si réew mi la juddoo dañ ko naturaliser mais ay maamam ay Guinéen lañu ay ndereñ lañu lu ñu wax dafa leer de Amadou Ba ay ndereñ ñoo ko jur ay ndereñ comme que ñoom dañuy ñëw ci réew mi daf ko jur comme ay kaña noonu la demee ci kaña gi la ñu jur ko ci réew mi comme que kaña bu ñëw jur ci réew mi ñu jël doomu kaña gi jox ko nationalité c'est comme ça waaye nag comme que yéen ngeen ni bu nekkee Amadou Ba d'origine ndereñ la yéen it ndereñ yéen ñëpp mbaamu xaraam ngi ay ndereñ ngeen waaw yéen ñëpp ay ndereñ ngeen parce que Amadou Ba moom mënoo leen fi ndey utal ko maam fii si Sénégal mënta ne di ngeen ko jéem nag bu ne mais Amadou Ba moom mënu fi ndeyam am maam mënu ko fi de Amadou Ba ay maamam ndereñ lañu Guinée lañ jógee loolu ñun ñëpp xam nañ ko ay toog fii ndeyam naan nee ni wax leen ñu ay maamam wax leen ñu maamam si côté ndeyam maamam si côté baayam moo gën yi ngeen di def di tappale mbaamu xaraam Amadou Ba ndereñ la d'origine ndereñ la